أعوذ بالله من الشيطان الرجيم bismillahi irrahmani irrahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ne bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci njariñ yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo muy secret turu yàlla boo xamante ni tur la wu yéeme lool ci wàllu wërsëg képp koo xam ne lii di am daf la jafe fexeel ba teewlu vidéo bi te defe ko nii ñu koy waxe incha allahu rabbi sa am dina yomb lool képp koo xam ne da nga gis ne doo am lenn ba mu taxaw ci sa loxo fexeel ba def ko incha allahu rabbi lépp loo am dina des ci sa loxo waaye bala ñuy gën a sori ci secret bi rek dan lay wax yow mi gan ci pass bi bu fekkee ne abonné ko ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo njariñ la te njariñ nag moom mu gën a yaatu rek ci la gën a di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 bu dee da ngaa nekk Gambie ak li ko war nga contacter ñu ci numéro Gambie bi muy 238 160 29 238 160 29 ñaari numéro yëpp ay numéro yu WhatsApp lañ bu dee mbokk yi nga xam ne dañuy teewoo garab yi kàttan yi ñu ngi leen di xamal ne disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen ñu fàttali leen lu néew rek ci njëriñul garab gii di musxam dafay yokk kàttan dafay yokk maniyu dafay dundal wala njaan garab goo xam ne garab la gu am solo goo xam ne képp koo xam ne yàlla dogal na nga jël ko incha allahu rabbi di nga dikkaat ndax njëriñul kese la ku si yittewoo mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 kon mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci secret bi ñu leen indil secret bi benn baat la muy turu yàlla bi ñuy wax Rasaq boo ko xadatee mi ngi lay jox 308 mooy xadatam waaye mbokk yi képp koo xam ne mën nga fexe ba bind ko saafara njëkk fexe ba wut parfum bii ñuy wax kaafoor nga def ci di ko jëfandikoo ci suba gi boo pare waxtu julli woo julli ba pare nga fi nga toog nga wér fa yaa Rasaqu 308 war sa kenn du la ko ëpp incha allah dina la yomb te dina jóge ci wet gu nekk dikkal la boo koy wér da ngay njëkk def 8 boo paree nga doog a def 300 yi li gën a néew moom ngay njëkk a def doog a def li gën a bari waaye di de képp ku yàlla dogal ba nga góorgóorlu ba def ko incha allahu rabbi lii di war sa kenn du la ko ëppale xam naa kon lii dañ amoon yéene partage ko ak yéen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf